jaajëfal bu baax yéen ñuy seetaan à travers Ips Zone TV mbokk yee xarit yi dalee nag jàmm bu baax seen interview Ips Zone TV mbégte ak contentement la ñu am saa su ne suñu jàkkaarloo ak yéen seen émission décortique bi nga xam ne saa su ne yéen a ngi koy xaar di koy rafetlu waaye ñun tamit ñu si kontaan loola di jàkkaarloo ak yéen di leen ko defar décortique bi moo xam si n'importe quelle série boo xam ne jaar na si seen ay télévision ngeen duli télévision fii si internet bi ñu ànd ak yéen seen ak Ips Zone TV daal defal leen décortique bi tey ji ñëw ak seen série Mœurs yem ak épisode 44 bi bu xoolee épisode bi daanaka bu baax secret yi nga xam ne amoon na si épisode 43 bi nga xam ni doon nañ ci defoon nañ si décortique bi waxtaan ni def ay point d'interrogation daanaka point d'interrogation yi boo xoolee ba sa biir a biir dafa mel ni confirmation moo am confirmation boo xoolee kër Jeanne la petite sœur à Jeanne aji diggante ma Abdallah juntu woon naa ko la fois passée daal di ne lan mooy ay pexe Abdallah ak si kii nga xam ne mooy aji nga xam ne elle est très naïve pour le moment touchée par le décès de sa grande sœur nga xam ne grande sœur am rek la xamoon moom rek la muy noonu gannaaw yaay max baayam bi ñu génne àdduna ba ci kox moom kon bu deewee day touché psychologiquement am benn faiblesse boo xam ne day nekk ci moom ci kaw faiblesse boobu Abdallah il paraît que daf ko nar a exploité ak héritage bi nga xam ne wàcce nañ kox Jeanne donc foofu occasion la si Abdallah mu saisir ko waxoon naa ko bii passé ce qui veut dire que kon seen émission décortique boo xoolee bu baax a baax lépp loo xam ni am na si série bi nga xam moom la ñuy décortiquer bu ñu koy ñëwee bu laata ñoo dem épisode bi nga xam ne moo war a ñëw sax dinañ si am benn aperçu boo xam ne bu leen ko tegalee daanaka épisode bi di ñoom ngeen ko seetaan ni ngeen mën a xam bu baax a baax li nga xam ni moo ca nar a am kii di aji waxoon nañ ko Abdel ay provocation parce que à Jeanne moom la bàyyi xaalis bi yëpp donc si tutelle Abdel la nekk doon Abdel la lenn rek mooy doon point stratégie am ngir mën a capter ki nga xam ne mooy Jeanne mooy fexe la tout ba jéem ko profité wu si situation faiblesse bi nga xam ne aji am na ko pour dugg si boo xoolee mi nga ko fekk mu tëdd ni mu doxalee martu naak yooyu noonu yëpp regard beeg yooyu noonu yëpp tëdd si wetam que puisqu'elle rêve toujours de sa sœur bon elle n'était pas consciente daal dinay tëdd borongu ci wetam ak Jeanne googu noonu yëpp profité na si occasion boobu noonu loolu benn message bu mu lancé la à l'endroit de Aji ok je suis là et je serai là pour toi waxoon na ko donc bii message dafa mel ni ku dëggal la nga xam ne waxoon na ko parce que Aji ba mu jugee réaction bi ma am ak yooyu noonu jaaxle ndax yooyu noonu xool na yaram bi ay xool ndax da ko touché ak yooyu noonu mais tel n'est pas le cas mais loolu noonu kii di Aji mën na see ñëw ni mu si ñëw mooy kon te Abdel rek la am pour le moment bu tiitee bu jaaxle si moom lay dem mën na Abdel lay pour situation mën na pour xool ndax li ci kanam raw li bët chaque jour ma wax ko ndax mën na jaar foofu noonu pour dugg ko carrément ngir mën a am li nga xam ne mooy héritage bi yooyu noonu ñu dox wéyal ak ki nga xam ni mooy fin bi mu jeexee ki nga xam ne mooy la sénatrice bi mu àndee ki nga xam ne mooy petite amie bu Ciara bi mu ñëwee après dañu dégg ay coup de feu si ko coup de feu yooyu man waxoon naa ne est-ce que coup de feu yooyu noonu est-ce que defu ko pour tromper la sénatrice am déet te c'est vrai parce que loolu la def parce que kii di Ciara mi ngi duggoon si benn citerne d'eau la duggoon ngir mën a nëbbatu li nga xam ne coup de feu yi te peut-être ñoom ñoo ko complot parce que bëggu ko rey parce que moom rek la bëgg parce que kay esclave sénatrice bi la mu moo ko tëj di koy utiliser yooyu noonu yëpp la sénatrice elle croit que ne kii di Ciara dee na nekk na am na liberté mag yooyu noonu yëpp mais alors que Ciara ndekete deewul jotu woon naa ko nee na que kenn xamul lan moo xew ndax dem naa deewul leelu xamuñu si dara bu ndax fekkoon dee na kii di Chanel naka la war a dund ak sénatrice bi ak yooyu noonu yëpp trahison bi ak guerre de rébellion bi nga xam ni am na si gangu Ciara bi yooyu noonu yëpp waxtaanoon woon nañ ko si épisode bi passé daanaka boo xoolee épisode bi confirmation la que ni kii di Ciara deewul delluwaat na sa kër ga mais bu delluwaatee ni mu xoolee kii di Chanel rek mooy je t'ai eu regard bi loolu lañ si mën a jàngat loolu la mën a signifier parce que kii di Ciara kii di Chanel ma nga doon jooy di wax ñële ne kii di Ciara dee na ak yooyu noonu yëpp alors que ne moom mu ndekkee mujjul dee sénatrice bi yóbbu na mallette bi nga xam ni muy objectif bu brigade bi le copain à Collé moom lañ ko piqué donc kii di sénatrice bi jël na ko te enquête bi mi ngi wéy di am si brigade bi te ci fàttali sénatrice bi dafa ñëw ko jéem a jàppale li nga xam ne mooy waa brigade bi alors que brigade bi point bi nga xam ne mi ngi koy wër di koy seeta muy li nga xam ne mooy mallette bi te ñu ngi dem fexe nañ stratégie ne mais yi nga xam ne mooy gangu Ciara bi du ñu bàyyi benn trace du ñu ci bàyyi lépp lu ñu dugg rek dil bi day set wicc ba li nga xam mooy brigade bi ba léegi mënul fexe ba am li nga xam ne mooy comment dirais-je piste boo xam dina leen mën a coincer ba léegi amaguñ ko mais lenn la ñuy xaar ñu def benn erreur bu ndaw pour ñu mën a mais bu bis bi bu ñu demee ba commencé am trace ci xale yu jigéen yooyee ndax naka la ñuy doxalee enquête bu ñu demee ba découvrir que ne la sénatrice mi ngi ci biir
sénatrice bi ay lobéem dina feeña parce que ki nga xam ne mooy Aïcha jotoon na ko wax ki nga xam ne mooy Anna ne ko defal attention bu baax si li nga xam ne mooy sénatrice bi parce que du may juum te boo xoolee benn dossier bi nga xam ne doon nañ ko traité vol bi amoon ak yooyu noonu yëpp si kaw sénatrice bi la amoon ak yooyu noonu yëpp kon Anna commencé na revenir à la raison foofu noonu pour jéem a xam ne moytu li nga xam mooy sénatrice bi certes dafa bëgg ci sénatrice bi ngir mu jàppale leen ñu am li nga xam ne mooy brigade bi officielle loolu noonu yëpp mën na nekk mais bu ñu demee ba nga xam ni am nañ piste si gangu Ciara bi dinañu mën a xool am li nga xam ni soxla nañ ko si li nga xam ne moo soxal enquête bi ak bi nga mallette bi nga xam ni ki nga xam ne mooy Ciara mooy waa Ciara jël nañ ko sénatrice bi nangu ko si ñoom bu ñu jógee si loolu dañuy woy dugg ak si nga xam ne mooy si brigade bi maître Diompi bu ñu xoolee kii di Ciara day chercher benn frère am boo xam ni génn perdre nañ ko vie il y a très longtemps. donc man si épisode bi passé si émission décortique bi sax bëggoon naa si juddu ne ki nga xam ni est-ce que maître Diompi du frère ki nga xam ni mooy Ciara bi mais boo xoolee ba ci biir dafa mel ni confirmation mi ngi bëgg am parce que maître bi mu ñëwee dugg si brigade bi laajte na parce que boo gisul di nga am réflexion di nga am looy yëg sa yaram yëg sentir na ne am na présence ku taxaw mais nangul wax parce que la fille était choquée parce que am na loo xam ne da ko yëg si yaramam peut-être mu doon frère bi nga xam ne moom lay wër mu avec la bouche bée mënul fexe ba wax mënul fexe ba revenir à la raison pour mën a wax ak moom nekk maa fi nekk ak yooyu noonu par la suite si la aana ñëw ak yooyu noonu yëpp mais chaque jour damay gën di dëkkër du ñu naagu ñun waa Ipson TV si émission décortique lépp loo xam ni wax na ko rek bu ñu wéyalee ba si biir dañ si teg suñu bët bu ngeen seetaanee épisode précédent yi nga xam ni si émission décortique lu soxal série Mœurs wax nañu ne ki nga xam ne bi ñuy def lire testament bi nga xam ne mooy testament Jeanne bi maître Diompi bi mu ne alal yëpp séddee nañ ko ki nga xam ne mooy Adji réflexion Abdel la ni mu ko xoolee parce que waxoon naa ko ku gëmba doo gis mais di nga am yëg-yëg li mu yëg daan na ko day am benn contournement boo xam ne da koy am si xel bi réflexion boo xam ni day dutewu si li nga xam ne mooy perception ki nga xam ne mooy Abdel si mooru Jeanne beeg yooyu nañ yëpp confirmation la ñu am si li nga xam ne mu demee si brigade bi wax na ko aana dama bëgg gis naa ne seen brigade bi léegi dafa officiel na te da ngeen nag vous êtes pragmatique te ko xam maître Diompi xam ne ay affaire dafa bëgg mu pragmatique lu gaaw la bëgg résultat bu concret la bëgg te daanaka brigade bi loolu dafa mu ñëw seet si leen am maître Diompi pour la première fois mu am audace nangul nit ki li nga xam ne moom la mën moom lay def muy brigade bi nangul na leen ko ba tax na dañuy posté te ko suñu loxo daal di la ñu wax ngeen ñu wéy di abonné suñu chaîne tey activé li nga xam ne mooy cloche de notification bi ngir lu ñu dugal lu ne ngeen mën koo gis tey tamit yow yi nga xam ne bëgg ngaa sponsorisé li nga xam ne mooy émission décortique wooteel si numéro commercial boobu di jàll si baamu écran bi ngay ñëw ñu ànd doo liggéey si Ipson TV ñu may rek continuer ak série Mœurs épisode 44 bi nga xam ni kii nga xam maître Diompi bi mu ñëwee si brigade bi ak Anna expliqué na ko nekk dama bëgg ngeen def benn enquête si ki nga xam ne mooy Abdel parce que sentir naa si moom loo xam ne battement cœur boo xam ni mën na lié ak li nga xam ne moo rey jabaram Anna c'est difficile à croire parce que Anna nee na ko ki nga xam ne jabar ji dafa ëmb te accident la cambriolage la bu tourné accident mu daal di dee kon boo ko mënuñu jàpp ne Abdel moo def lu nu mel mais mu xamal ko actualité situation bi nga xam ne moom la ñu dund diw papa tuddee na doom yaay rey na doom donc loolu mën na am parce que boo xoolee Jeanne bi nga xam ne xaalis bi nga xam ne am na ko donc c'est normal ki nga xam ne mooy Abdel daal di jéem a recevoir fexe le tout pour mën a teg loxo si alal joojoo kon foofu maître Diompi am na fa raison te ñun tam am nañ fa raison parce que juntu woon nañ ko si épisode yi nga xam ne passé na si émission décortique ki nga xam ne mooy Anna xalaat na tuuti nee na ko xalaatal si li ma la wax mën na nekk mën nañu effacer ay preuves changer ay gants yooyu yëpp effectivement maître Diompi li mu wax loolu moo am kii di Abdel moo commandé te li nga xam ne mooy meurtre jabaram waxoon naa ko bi passé te dinaa si dellu si waat parce que mënuñoo rëccal Jules César pour mu ñëw pour mu coïncider ak mooru Jeanne su fekkee dañ doon cambrioler Jeanne kon boo ko pour tiital ko kon Jules César mënu ko def parce que xam na Jules César da koy xàmmee kon mënu ko def donc seen objectif moo doonoon rey Jeanne waxoon naa ko bi passé te dama ko confirmé waat waxaat ko ne dañuy seen objectif moo doonoon rey Jeanne te loolu la ñu mujj def maître Diompi daanaka boo xoolee si épisode bi loolu la wax carrément kii di Anna nee na ko dama bëgg seen éléments yi ngeen jël benn enquête ngeen déroulé ko concernant li nga xam ne mooy Abdel te effectivement bis bu ñu duggee si li nga xam ne mooy kaw Abdel pour def lii di enquête peut-être Jules César mën na la bu ñu demee ba gis ko ak ki nga xam ne mooy xaritu ki nga xam ne mooy Astel moom mën na leen jàppale parce que Abdel au moins waxoon na ki nga xam ne mooy Abdel damay dem gis Jules César ngir am na loo xam ne commencé woon na ko waxaa man te yeggul te ci kaw commencement bon li ñu ko jotoon wax mooy reyuma Jeanne dañ ma ko bëgg jiin donc
foofu noonu bu fekkee am nañu li nga xam ne mooy xalaatu Astel rek kon dinañu mën a am benn point stratégie boo xam ne ak benn piste boo xam ne dinañ mën a coincer ki nga xam ne mooy Abdel mais ça sera très difficile pour ñu coincer kii di Abdel parce que dafa am ginnaaw am la parce que bu ñu mënee ne am ginnaaw parce que boo xoolee ñi commandité meurtre bi il vient de la police ay inspecteur police scientifique ñoo def lu nu mel donc foofu noonu dina garaaw lool ñu daal di kii mais brigade bi wóolu nañ leen si ak seen nouvelle technologie dinañ si jéem a fexe jéem ay def ay jéego yoo xam dinañ mën a découvrir li nga xam ni mooy ki nga xam ni moo rey Abdel moo rey kii Yandé mi nga xam ne dafa piqué crise Iman wax na ko si kaw crise boobu noonu am na loo xam gis na ko sax ba man mi sax dama tiitoon yaakaar ne Anna dafa ñëw ba joom mi mais tel n'était pas le cas ki da doon gént peut-être moom Yandé dina leen mën a jox piste parce que bu ñuy xool bi ñuy coffrer Jules César moom moo leen jox piste bi ñuy génne kii di Anna tam jox na leen xaw na leen jox benn piste tamit kon peut-être Yandé foofu mën nañu am occasion si moom si gis bi nga xam ne mi ngi koy gis ak rab yi ñu am ci moom piste pour mën a xam jigéen ñi fan la ñu nekk ak lan mooy mëbatu jigéen ñi tamit ak mën na leen waxaale kenn dara tamit si li nga xam ne mooy sénatrice bi mbokk yi et chers internautes fan la ñuy jaar daal di tëj li nga xam ne mooy seen émission décortique di leen jox dig daje benn yoon seen télévision Ipson TV jërë ngeen jëf waaye tamit di leen wax ngeen ñu wéy di abonné tey bàyyi sañu commentaire mu doon commentaire yu courtois ngir ñu mën see jëfandikoo mën see sukkandiku gën a mën a rafetal liggéey bi di leen jox dig daje benn yoon jërë ngeen jëf